seetal koo xam ne xefam rek mënuloo ko defar nga ni danga cay wut junni loo koy doye waaw te xefam rek mënuloo ko defar nga ni danga cay wut junni loo koy doye ah loo koy doye maa ngi koy wax sama xaritu koo xam ni ñoo bokk at mu ñu juddandoo mais doom bi dafay toppatoo affaire journalisme génnagul sax ma ne ko na nga ko digal ni ko journaliste boo gis rek yonent la nañ ko teel a def ci seen bopp ndax wa laqad wassalna lahumul qawl kooku dafa ëpp 10 millions ci nit yow ngay kenn mënuloo defar xef nga xëy jox leen information ni nañ ko jëfandikoo yow yonent nga yow yonent nga il faut que ma ni ko na respecté loolu wa laqad wassalna lahumul qawl laallahum yatadakkarun al awdatu ila dhikra waaw al awdatu ila dhikra